الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani ngala bul fàtte Sayxu Bamba ci duniyaa bu la fàddoo saxal cëlem santaane naka sob xol ni jàkk ndeem raw na say gët mi ngi lay gis ci deewu leen seetaani boo ko fàttee mu fàttelu say mbir war nga foo tollu far ko def waxtaani xalamal yàlla mbër mënaa faskuruuni askurukum fi suuratil ahwaani xalamaatal la jëkk fattabihuuni yuhbibkum fi suuratil himraani wa ulil amri minkum boo ko réeree tee nga dem yër fi suuratin niswaani fattaqoo wabtagoo ilayhil wasiila bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraani Sayxuna Bamba moo fi wuutu si yonnen te misaal mi lu wér la fil quraani xulafaa uy yonen ba ngir ma ñu xàlloon yaa ko dekkal yor kaamilub Usmaani yaa fi daa way yonen ba yaa donnu kaabun yaa wedam loo Busayri ak Hassaani yaa fi daa niit ci gaayu baax yi fi daa ñëw yaa fi yor mbooti Ahmadul Hadnaani yaa di Maalik di Saafi yu di Hanbal yaa di baayub Xaniifatun Nuhmaani bala yàllay yabal si fii xaama sharxin booba luy xawsu yaa di seen sultaani donne ngay mbooti gaayu baax yi fi nekkoon yaay donay Sayxu Ahmadu Tijaani donne ngay mbooti kuntiyoo ki xalifa yaay donay Abdul Xaadiril Jilaani donne ngay mboot ca xutba am dil ya daali donne ngay mboot ci naari waa daymaani donne ngay mboot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe yaa di lampu bii daane ak Suudaani yaa di waamew ngëneeli yàlla yu dul fer ku la taatan farduy ca kaw saranaani yaa di sun ngir mu jëm ci yàlla siraatan mustaqiman ku soobu teeru jinaani yaa di sun ngir mu jëm ci yàlla siraatan mustaqiman ku soobu teeri jinaani yaa di suukar ko mos ne aajana ndollan koo mosal dootu muslu bay nooraani yaa dundal ruuyi yaanu suuxat ndoxum gëm budu kon yow kuy dee di dem niiraani yaa ragal raggi xol yi yaanu teree bew budu kon yow noo ngi yam ak nasraani yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow ñu tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaanu wammat murit yi nu àndal yaa di mbër yaanu tàggaleeg saytaane yaanu tàllal sa tenq sotti nu say may yaa di géejug ngëneer gi dun rootaani yaa du yal Sayxu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diiwaani yaa defal Sayxu Anta barke budul dañ jokko Daaru Salaami ak Gaawaani yaa defal Sayxu Ahmadu bnu Saxiidin gëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani yaa defal Sayxu Ibra lamp budul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex gamu naani yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Xaliimin jox nga bootam kuy jàng fil quraani yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Xaliimin jox ko mbootam kuy jàng fil quraani yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuubaa sanc Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuubaa ku fi faatooti daldi tabbi jinaani yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way yaa ma tee dox di mbal di saf sambaani
yaamatee gàddu ñaggita ka yanuy tar yaamatee gàddu balka tey sammaani bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram ga duñ xaaraani jërëjëf sayxu bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani bamba yaa jar di xëy di gontu ba fardee yaa defal yàlla léppulum santaane yaa jëfal Mustapha la xew si ya tànnoon yaa di xëyrul xadiimi fi diiwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngën ji yonnen wallahi yow yaay waane